nga am responsabilité am ñooy jiite wala am looy jiite moo xam père de famille nga en tout cas responsable nga wala président te saa su ne yaa ngi jël ay avion war nga yokk góorgóorlu ragal yàlla xam nga ni boo nekkee ci kaw jaww ji wala nga toll ci ay turbulence xalaatal xam nga ni instant yooyu yàlla rek waaw instant yooyu yàlla rek kon soo demee ba wàccaat nekk ci ay décision nekk ci ay mbir nekk ci ay choix da nga fàttalikuwaat sa borom subhanahu wa taala naam yow mi di jaam xam ne jaamu yàlla waaw loolu nag ma ne tàmbale ko ci ku mën a doon yow mi di jël avion waaw waaye yaa ngi ci caaxaan doo julli waxtu subhanallah yaa ngi bokkaale yàlla subhanallah yaa ngi lekk alalu nit ñi ci caaxaan yaa ngi mooy yàlla guddeeg bëccëg te saa su ne yaa ngi ci avion yi boo demee ba yëg ci kaw xam nga ni am na fooy toll di nga xam ni amuloo benn pouvoir kenn amul pouvoir bu dul yàlla la hawla wala quwwata illa billah kon na nga bàyyi xel soo demee ba wàcc ak jàmm nga tuub dellu ci yàlla joxaat sa bopp yàlla delloo nit ñi seeni àq nga tegu ci yoonu aljanna sa yoonu borom bi nga xamante ni soo demee ba toll ci diggante sa xel ci moom lay dem bu nekkee ci kaw kenn du la kenn du la fa mën a jàppale amul sëriñ amul kilifa amul kenn yàlla rek ci ngay xam ne léegi te allahu akbar ci ngay xam ne léegi te la hawla wala quwwata illa billahi al azim